mottali seen yéene ci liggéeyal sëriñ bi ci toolu lislaam bi mag ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp rek di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di jaar foofu di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal bis bi woote fii ngir sant suñu borom jaare ko ci suñu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim muy jataay boo xam ne am nañ mbégte lool ci ñëwoon rek teew toog ànd ko ak yéen ba mu jeex te yaakaar ci lool daje ci ak ngërëmu suñu borom ndax loolu rek mooy suñu yitte ci suñu nekk ci kaw suuf dafa bokk ci jataay yi nga xam ne mooy jataay yi bégloo sëriñ bi te mbégum sëriñ bi mooy mbégum suñu borom subhanahu wa taala comme ni ko sëriñ ji junjee léegi ñu ñëwoon ñu waxtaan ci ne dañoo am bis boo xam ne daal fonk nañ ko lool ñu dara jaale ko jàmbaar mu suñu maam Balla yàlla dolli ay leeram ak ngërëm ci moom ñu dañoo bëggoon ñu def fa waxtaan woo xam ne ñu koy jëmale ci melokaan bi nga xam ne ñun ñëpp noonu lañu war a mel muy ñun murid yi wala ñun jullit ñëpp waaye ngir dugg ci waxtaan woowu dañuy jàpp ne li ñu soxla ngir ñu xam ko melokaan woo xam ne dañuy jàpp ne ab jullit noonu la war a mel bi sifa amma dañuy jàpp ne ab jullit melokaan woowu la war a mel waaye nag mën nañ ko jagleel nag jàpp ne am murit moom moo ci rawate ngir sëriñ bi nga xam ne moom rek lañuy xeeñtu aw yoonam wala ab joxañam moom foofu la ñuy joxañoon muy melokaan woowu ñu bëgg a waxtaane tey wala ñu bëgg a wax tuuti tey ñaareel tomb bi it mooy ñu wooyee doylu ci wolof doylu moom it am na nuñ ko déggee am na nuñ ko jàngalee danañ ci indi tuuti insha allah bu ñu duggee ci bunt bi nga xam ne mooy jiitu ci melokaan wi soxla ci ab jullit mu mel ko te mooy melokaan wi sëriñ bi soxla am murit mu mel ko faaw dañuy tàmbalee ci ay yoon yoo xam ne moo ñu yóbbu foofu mooy borom xam-xam yëpp dañuy jàngal ne doomu aadama bi yàlla na leen a bind fonk leen lool jox leen wàccuwaay bu mag ci kaw suuf teral leen lool ba may leen ñoom rek day mel ne ñoom rek ñoo tax suñu borom bind leneen lu dul ñoom ndax mbooleem lu ci kaw suuf doomu aadama la suñu borom may tawfeex mu mën koo jëfandikoo sañ koo jëfandikoo bu dee lum sañ a def ci biiram mu leeral ko ko bu dee lum sañ a jëfandikoo ci aw nekkinam mu leeral ko ko waaye mën nañu wax ne li ci kaw suuf lépp njariñu doomu aadama tàmbalee rek ci suñu borom ni mu bindee ngelaw li ngay xëy mu jox la ngelaw lu doy jox la leer gu doy ba nga mën a gis ci leer googu jox la espace bu yaatu boo mën a féex mën a def yëngutu bi nga bëgg a def yooyu yëpp ay tàmbali la yoo xam ne suñu borom da ko waajale doomu aadama bi ngir terale ko ko ngir nekkinam ci kaw suuf mën a nekkin bu baax doomu aadama bi nag kon war na xam ne ki ko defal loolu am na lu mu ko ameel ci njukkal lu mu ko war a delloo waaye suñu borom bi mu defee loolu ba noppi it dafa rëdd yoon woo xam ne dafa bëgg mu jaar ci yoon woowu ngir moom it loolu ko suñu borom di defal mën ko yeeyoo moo tax dañuy wax ne melokaan wi ñuy soxla ci ak nit mu mel ko bu ko melee ci lay door a mat yàlla ab jaam yàlla moom mat na jaam ñi boroom waaye jaam ñi ñooy rawante ci nan lañuy def ba mat yàlla ab jaam ngeen nga doon jaam bu mat yàlla ab jaam nag daa war a am noo war a mel melokaan yooyu nag mooy melokaan yi ñuy wooyee melokaanu murid saadix
mooy ki nga xam ne am na bëgg ak nammeel bu dëggu ci moom ci jëm ci boroomam. suñ borom nag mel na dañoo boolee mbër moo xam ne léeg-léeg mooy dox suñu digganteeg ñu àgg ci loolu, moo ñuy wan ay rafet wala ay yu neex yoo xam ne moo ñuy tënk léeg-léeg ngir ñu mën a àgg ci melokaan woowu nga xam ne moo ñuy dajale ak suñu borom ci ngërëm. moo tax am na borom xam boo xam ne doon wax ne doomu aadama yi de yàlla nattu na leen ci danañuy bëgg loo xam ne dañ koy bëgg te duñ ko xam te duñu xam ne liñ bëgg ngir ñu am ko faaw ñu bàyyi dara ngir am dara. maanaam li ñu soxla ngir ñu am ko faaw ñu bàyyi dara ci liñ bëgg ngir mën a àgg ci loolu ñu war a am. te loolu ñu bëgg ngir ñu bàyyi ko faaw ñu mën a am doon ñu mën a muñ. kon ngir nga am li nga bëgg, ngir nga am li ngay wut faaw nga bàyyi dara ci li nga xam ne doo bëgg ci sa xol. waaye li nga bëgg nag ngir nga bàyyi ko moo lay may nga mën a faaw nga doon ko mën a muñ ngir bëgg mën a bàyyi li nga xam ne moom nga bëgg. loolu am njàngat la moo xam ne dañuy wan ne rek bu ñu bëggee mel benn melokaan ci yi nga xam danañ ko juñ ci kanam faaw dana am loo xam ne danañ ko bëgg ci suñu xol, waaye danañu xam ne duñu may liñ bëgg ñu mën koo bàyyi. kon mën a muñ dana tax doomu aadama mel li mu bëgg a mel, wala boog ki ñu koy joxoñ ngir mën a àgg ci moom wala mën a jaar ci ay tànkam faaw mu jéem a làmboo melokaan boobu ñuy wooyee muñ. kon mooy jiitu ci dund doomu aadama bi ci muñ nag buñ ko xoolee day nekk baat bu yaatu, mën naa yaatu lool. waaye am na keneen ku waxoon ne it lii tax si muñ googu jafe ci ñoom seen njàqare ak seen xalaat yi gën a bari dañ koo jëmale ci li ñuy ñàkk, muy amu àdduna. luñ ci ratare benn yoon loolu ci la ñuy gën a am njàqare, ci la ñuy gën a bàyyi xel ci ni seen dundu àdduna gi di wàññi ko. da ngay gis ne boo xëyoon tey di am looy wuti bu la yàlla nattoo ba amee woo ko na nga ko bëggee woon niñ ciy sonne ci di xalaat lan moo la ko xañ ak lan moo tax amee woo ko ni nga ko bëggee woon doo bàyyi xel ne bis boobu nga doon dox tamit bis boobu wàññi ko na ci sa dund. kon loolu dana la boo dee bàyyi xel loolu dana tax nga jéem a dëggal sa insaaniya, maanaam yow li la def li nga doon ci kaw suuf dana la dimbali nga mën koo dëggal, xam lan mooy saxaada ci yow, lan mooy ak texe ci yow, ak lan moo war a doon sa nekkin ci kaw suuf. yéena bu ñuy xool doomu aadama ngir mu dëggal ak insaaniyam, maanaam doon gi mu doon doomu aadama ci kaw suuf, comme ni ma ko tàmbalee woon ci njëlbéen gi, ngir mu yeyoo tiraanga bi ko suñ borom waajalal, ngir mu yeyoo barab yi ko suñ borom waajalal, faaw mu jéem a xam moom lan mooy taxawaay bi mu war a taxawee ci kaw suuf, nan la war a dundee ci environnement bi mu nekk. bu fekkee misara la nekk mu xam lan la misara laaj ci melokaan ak ci jëflante ak ci doxin. bu fekkee ne Kaolack la nekk, bu fekkee ne Thiès la nekk, bu nekkee beneen région, mooy li sëriñ bi doon junj léegi danañ ci àgg xëy na ci kanam. waaye doomu aadama war na fexe ba xam moom barab bu mu nekk mu xam barab boobu lan la laaj ngir mu mën a nekk ci barab boobu nekkin boo xam ne mooy doon nekkin bu gën ci moom. bu ko defee mu bàyyi xel ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo sas ne ko na nga fexe ba yow jullit bi saa boo xëyee na ngay ñaan sa boroom gudd fan, maanaam nga yàgg fi. waaye na nga xam ne yàgg fi googu kat lay tax mu am njëriñ mooy mu ànd ak jëf ju rafet. da ngeen xam ne seen ngëneelu ëllëg mooy lu seen fan gën a gudd seen jëf rafete noonu, waaye yàgg fi te sa jëf rafetut loolu moom ku ne xam ne ne musiba la. ndax dañuy nettali rek ci benn nettali bu xaw a mel noonu rek bu xaw boo xam ne kooku yàlla da koo nattu bi muy toll ne diw mii dafa nekkoon barab sàngam, waaye nekki fa nekkin woo xam ne xaw naa doy waar, muy toog rek ni ak ndawam daal. ba yàlla def nag mu am fa ay jaar-jaar yu xaw a doy waar.
comme ni suñ bi waxee léegi ne day am na jamono boo xam ne da ngay toll ci da ngay bëgg di génn rek di dem di tukki ak fu ne nga dem fa waaye bu ñu demee ba doon mag dafa toog ci barab ñuy waxtaan moom yàgg nit nuyoo ci biir waxtaan moom mu ne ko waa dëkk sàngam ñu ngi lay nuyu waaye dajaa teg baat bu ñaaw ne ko yàgg waa dëkk sàngam seen nàngam ngir wane ne dëkk boobu moom bëggatu sax ku ko tudd ngir xam na lam fa def ak la fa xewoon kon loolu dafa doon melokaanu mu nit ki war a bàyyi xel ci fépp fu mu nekk moom lan lañ ko laaj ci moom lan la war a melowoo ak yan jëf la war a def ba nga xam ne boo ëllëgee jëf jooju bu ñu ko koy nettalee doo doon jëf ju muy bañ a jéggal bu ko defee nag loolu li ñuy may ñu mën a xam dëgg-dëgg nan lañ war a taxawee mooy dafa war ñu jàngat xam lislaam bi nga xam ne moom lañu nekk biñ nekkee ay jullit islaam lan lay def lan moo indi lislaam ndax dañu war a xam ne am na ay diine yu bari yu jiitu woon bu ñuy xool ci suñ boroom yónent yi fi yónni bari nañ laata muy yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni na lu toll ci 3 téeméeri yónent ak fukk ak ñett yoo xam ne jiitu nañ ko yónent yooyu yëpp kenn ku ne bi nga ñëwee dafa am loo doon defar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee suñ borom jox ko nag mu mottali mboolem loolu mu doon waajal loolu suñ borom doon defar ci mbindeef yi yëpp mu ñëw ngir mottali loolu kon diine islaam day diine ji nga xam ne moo mottali diine yi fi jaaroon yëpp bi mu ñëwee nag dafa am ay point yoo xam ne moo ko tax a ñëw mooy bi ci jiitu fexe ba ruug doomu aadama gindiku ci xam boroomam ak fan lay jaar ba am ngërëmul boroomam maanaam defar ruug moo jiitu ci point bi tax lislaam ñëw ñaareel bi mooy defar jikkoy doomu aadama bam xam nan lay jëflante ak ay moroomi doomu aadamam ñi nga xam ne mënut a ñàkk jëflante ak ñoom ci kaw suuf ba nag man cee jaare ci jëflante boobu am ci ngërëmul boroomam ci biir jëflante boobu ñetteelu point bi mooy islaam bëgg na ki nga xam ne dafa tegg yoon woowu bi dafa jaar ci yoonu réer goo xam ne réewu ruu la muy ruwam moom moo dundut ci diggam ak boroomam islaam dafa ñëw ngir wëlbatiwaat kooku ci yoon woowu teg ko ci yoon bu baax ñeenti point yooyu wala ñett yooyu yëpp nag buñ ko xoolee lépp dara génn ci defar li ñu wooyee société bi maanaam defar boo xam ne fardiyan lay doon door a nekk jamaa yi day nekk defar par kenn defar nit ki ci ruwam defar ko ci ay jikkoom ba noppi nag xamal ko yoon wu dëng bi ban yoon la ngir moytu ko ñett yooyu bu ko ci islaam gindee da koy may nag moom mu defaru bu defaroo nag li ko wër par kenn bu kenn ku ne baaxee att bi baax penc bi baax société bi ñëpp daal di mujj baax yooyu nag buñ ko xoolee saa bu yàqu amee ci kenn kooku mën na doon li ñuy wooyee pomme de terre bu nëb ci biir saako mën na yàq lu baree bari mën na yàq lu bari ci diine mën na yàq lu bari ci nekkinu àdduna loolu moo tax islaam di bëgg ñuy sonn lool ci defar doomu aadama ci yee ko melokaan bi nga xam ne moom la war a mel ak taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw moo tax bu ñuy jàng danañ gis ne Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu amoon na ci jamono yoo xam day mel ne murit gi xawoon na am ak jaxasoo ba yenn jikko yu baree bari di feeñ yoo xam ne xamuñ ko ci mais doon na leen soññ ci naan leen nañ yokkaat yitte yi te sukkandiku ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam te xam ne loolu mooy càkkutéef bi gën a kawe ci bi nga xam ne moom la sëriñ bi di xaar ci ñun ila al himmati al ulya ila sunnati allati hiya al gharad al marma li kulli muslim te booba kat kilifa yi la doon waxal sax booba jëlali naa nag taalibe yi ne ci suuf ñi nga xam dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a roy ci kilifa yi waaye boobu kilifa yi la doon wax ne nañ yokkaat yitte te sukkandiku ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te xam ne loolu mooy
liggéey bi ñu sëriñ bi bàyyee ndax loolu mooy tax ñu mën a daw pexe mi nga xam ne moom la seytaane laloon te waxante woon ko ak suñu borom ci ne moom yitteem mooy fexe ba nit ñi ne ci kaw suuf di yàq di def lu jaaduwut te duñ ko yëg li ci gën a doy waar nag mooy loolu mooy dañuy def lu defuwut di dundin woo xam ne baaxul ba noppi duñ yëg ne ñoom li ñuy def du noonu mooy li Alxuraan di wax wa izaa qiila lahum laa tufsidu fil ardi bi aaya bi jeex da ne xaalu innamaa nahnu muslimuun walaakinnahum laa yash'uruun alaa innahum humul mufsiduun walaakin laa yash'uruun ñoom dañuy ne ci kaw suuf di def loo xam ne dara baaxu ci di dundin woo xam ne du noonu di wax waxin woo